kon yàlla ñu yàlla defal salaam ju sax dàkk fii ci réew mi léegi-léegi dinañ ànd ak yéen ak seen yóbbalu bés bi ces messages très importants ñu leen di indil ay bés bu nekk buñ ci noppee ànd ceeg li nga xamante ne mooy wàllum météo, la revue des titres de ce matin, Mariama Traoré, l'actualité qui sera commentée bien sûr avec El Hadj Ben Mokhtar, Maodo Malick Dieng moom li ñuy àndal comme tous les mardis inchallah. Rubrique apprendre les bonnes manières, bien sûr ça avec Mariama Traoré toujours. Fàttaliku avec Maroon comme tous les mardis inchallah. Loolu yëpp bu ñu ko dëxëñee boole ko rek bien sûr mooy nekk votre émission de ce jour béni du mardi 5 mars 2024. Amis téléspectateurs de Malikia TV, c'est un réel plaisir de vous retrouver comme tous les jours. Ñu dem seeti yóbbalu bés bi puis on revient sur le plateau. Jërë ngeen jëf. am na ñetti sanction yoo xam ne dañ koy sanctionner nitu yàlla. bu ca njëkk mooy ab tard. ab tard nga góorgóorlu dem ba ca xadara ba fëgg ñu dàq la parce que kenn du fa fëgg. waaw li ma sama benn mbokk wax ni ma am na ci nitu yàlla yi ñoo xam ne bi ñu yéegee ci kaw dañoo def seen téléphone mode avion. waaw xam nga mode avion moom doo woote ki ngay waxal du la dégg moo tax am na nitu yàlla yoo xam ne ca xadara ba dañ leen a dàq. bi ko ñaareel mooy alxuzlaan te mooy ñu gàcceel la ki muy dal nag mooy kii woote woo martaba bu mu doonul. waaw xutbu laa te doo xutbu, watat laa te doo watat. nañ ni sëriñ Babacar Si bés am na ku ñu tudd ni moom day nee na xutbu la. sëriñ Babacar Si ni tekk ba mu yàgg mu ne solu day sangoow ci daan jiitu. at taxalli qabla taxalli moo tax xuslaan loolu lañ lay def. bi ci gën a doy waar nag bi ci gën a dangereux mooy maxq. waaw lu yàlla wax wa yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. yàlla ñaar yi rek lay def maxq. riba xaaj du lan mooy xeetu riba yi. waaw loo ci xam imam Sidi Alioune Sall ahlan wa sahlan xeetu riba yi yan la. waaw ñun ñëpp boo waxee loolu la ñuy wax ribal fadl ak ribal nasiya waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu. yonent bi dafa indi ci xadis dafa wax ne adna riba inna adna riba kalladi yunkixu umma. adna riba kalladi yunkixu ibn umma wa inna arba riba istiqalatul mar'i fi irdi axihi. moo tax léeg-léeg nga nit da ngay dundee riba mu yaakaar ne xaalis a tax nga di ko wax te fekk du loola. yonent bi nee na riba bi ci gën a tuuti nee na bàkkaar ba rëy na de waaye tollul mooy ki ñëw sëy ak waajuram wu jigéen sëyu bànneex. nee na bàkkaar ba tollul ni ki ñëw fekk moroomu goram bu téyee boppam mu ruur ci biir toolam ak làmmiñam. moo tax mbokk yi nañuy wattandiku suñu làmmiñ yi. yonent bi nee na riba yëpp booboo ci gën a foor. fekk gor gu la deful dara gu set wecc nga dem ci internet bi tudd turam mbaa tuddoo turam waaye ñëpp xam nañ ni gor gi ngay waxal nga wax ci moom lu ñaaw. nee na sëy ak sa wayjur wu jigéen sëyu bànneex li muy foor booboo ko gën a foor ci bàkkaar. waaw ngay tudd sa mbokku jullit ngay tudd sa mbokku taalibe di ko wax boo xam ni ku ko dégg dar sa gémmiñ. moo tax yàlla ni yamxaqullahu riba ñu ni nitu yàlla it am na sanction bu ñu leen di def muy almaxq te mooy dañuy dindi sa tur ci registre nitu yàlla yi. waaw nga nekk fii di nitu yàlla
nit ñi xam la bu baax a baax a baax boo demee ëllëg yawmal qiyaam boo laajtee ñun la ñun xamuñu kooku moo tax lu mat a def ndànk la waaw am na ci sanction yi nag yoo xam ne ay mesures administratives la rek ak mesure disciplinaire mooy yoo xam ne nitu yàlla yi ñoo koy tegante waaw nee nañu nag maxq boobu ki muy dal du moom moo koy teg boppam mbokku taalibe moo koy teg mooy nga woote woo ma loo doonul wala sa mbokku taalibe wax ci sa làmmiñ yéege la foo yeggul yàlla du sanctionné taalibe ba yow mi ko yar lay sanctionné waaw moo tax jël sa sëriñ di yokku rek di yokki garaat rek te yow xamoo ci dara xamoo fa garaat ya nekk xamoo fañ koy jële wattandiku leen ko. Sëriñ Sidi Ahmed Sy moom sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax suñu sëriñ suñu soppe suñu jarbaat di nuyu njaboot sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine yëpp rawatina sëriñ Moustapha Sy Al Amine sëriñ Babacar Sy Al Amine waaye suñu sëriñ it suñu soppe suñu xarit suñu lépp sëriñ Abdoul Hamid moom Abdou Aziz Sy Al Amine mu ngoog yàlla ñu yàlla may dégg ak topp ñu dem seeti waa ANACIM xool météo gi nu naree yendoo tey c'est parti.